Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Diaz ñu dem si beneen point bu am solo muy kaaw Eva Tra. Eva Tra gis nañ mu def benn vidéo wax ci ne dañ ko arnaqué ay biom yëpp presque dem na ba presque di tour xewal naan def leen nànk parce que instant yii nii xam naa ni moom lu ñu yóbbu nangul wax som bi mais xam naa ni som bu bëri la ñu yóbbu si moom si ay arnaque lan nga mën a wax sénégalais yi pour ñu gën a vigilant. waaw mooy que d'abord ñu moytu fréquentation di moytu xamel bu bari te amul njëriñ c'est très important loolu nit ñi dañ ci war a bàyyi xel nit ki looy xam daf la war a jariñ wala mu doon ñi nga xamante ne duñ la teg bët ci sa alal. Eva Tra ñu ko def loolu ñu ko xam la parce que nit mënut a ñëw sa kër rek wax ak say doom benn boo xoolee def na appel mel ni kuy wax ak Eva Tra. waaw ci fixe bi loolu mooy woon que ne xam nañ ki ñu seet si xam nañ ki ñu sàcc dañ ko préparé lañ te maanaam du ñàkk dans quelque temps maa la ko wax fii di nga dégg ñu ne jàpp nañ ñooñ wala xam nañ ñooñ wala ku ko jege la maa la ko wax fii di ko ne Dias waxoon na ma te boobaa dinañ ñëwaat mbokk internet yi waxtaanaat ci pour ñu gën a xam parce que gis nga dafa am sàcc yi nga xamante ne du hasard te du neen comprendre waaw dafa am yi nga xamante ne du neen du hasard parce que bu fa fekkoon maguma am jëm du demee noonu mais mel ni xale leen fa fekk dafa mel ni xale leen fa fekk boo dégloo ni mu demee coow li ma ci dégg tey ak ni ma ko gisee xale leen fa fekk te xale bi ñu fa fekk tamit conscience bu waral muy jël téléphone di woote pour am information pour mun a joxe wala bañ a joxe. ba pare dafa mel ni ak coup la parce que wala ñu yàgg topp Eva Tra parce que nu ñu demee ba xam ne kër gi xale bi rek a fa nekk. waaw nun dem ba waaw nan lan def ba xam xale rek kese moo ne ci kër gi nan leen def tamit ba xam kër gi nan leen def ba xam ne yor na ay or yu mu denc ci kër gi. parce que jigéen ñi ñu bari dañuy luye or wala ñu bàyyi or fenn di ko jël mais nan leen def ba xam ne ay bien mu ngi ci kër gi ku ñëw di kër gi la fréquenté ba xam kër gi dem wax wala ku ne ci kër gi di fréquenté préparé loolu. yow noonu nga ko gisee. noonu laa ko gisee te noonu la demee ku ne ci kër gi la xam affaire yi ni muy demee wala ka nga xamante ne day ñëw ci kër gi xam lépp wala ku dëkk ci kër gi. xam lépp kër gi. xam lépp kër gi ku dëkk ci biir kër gi lay doon xam lépp ci kër gi déedéet moytu ñi ñëw ci kër yi di surveiller di xool di dugg fu nekk nit boo ñëwee ci kër fi la entrée yemal foofu mais bu dugg fu ne dugg moytu ma genre nit ñooñ. parce que si vidéo bi dégg nañ Eva Tra dem na sax ba wax ne da ko ne demal tëji armoire bi or yu ci nekk. peut-être am na lu ci nekk nga dem génne ko. Eva Tra warusoon sax génn ci réseaux sociaux di wax. ah bon waaw bu doon man lu mel noonu dal ma sama kër du ma génn ci réseaux sociaux di wax damay toog ak sama conscience. di opérer ndànk-ndànk. mais dafa mel ni bu muy def vidéo dafa sonn parce que nee na jaabante na sa ñaari police yëpp xam naa dafa si jàkk rek. problème bi mooy que dafa profité génn rek wax profité jaabante dafa waroon def mel ni yëgul tidul nit dina ñëw di ko junju naan ko mais yow sa lii mbaa defut gi nga am pour xam gis nga foofu la nit ñi wutee xanaa xamul am na ñoom dañuy ne tekk ba jàpp seen sàcc am ñoom dañuy wax yàq lépp parce que automatiquement boo waxee di nga gis ñu la doon fréquenté ak ñu la doon dugg ñu wàññeeku boobaa doo jàpp sa sàcc. waaw bu la defee benn affaire da ngay mel ni ku sant yàlla ku gëm suñu borom ne tekk yàlla moo lay niital lépp mu leer mais boo waxee rek yàq. mais sa nekkul doon alerte rek parce que moo ngi naan sénégalais def leen très attention. waaw mais xam nga parfois sénégalais yi moom li leen di dal ba pare la ñuy doog a génn wax mooy que nit ki da nga war a am ñu lay fréquenter nga xam leen ñuy dugg di génn sa kër nga xam leen. c'est très important bu fekkee yow kese yaa dëkk. waaw moo tax di bàyyi xel dafa am solo parce que li ko dal ni ñu ko xam ñoo ko def wala ñu dëkk ak moom. ñoo def loolu. waaw mais c'est vrai parce que nit ki mënulaa xam benn yor sa nit ki moo tax yor sa bu yoree sa numéro xam ni mu lay woowee xam fi mu lay jaar xam sa kër li fa nekk ki dem ba ne tëjël fii. ko xam na. ba pare di woo appel Eva Tra ba pare di bàyyi noonu pendant ay 3 minutes. voilà di wane ne maa ngi woote. dafa teg dil xale bi. léegi nag li gënoon garaaw bu fekkoon bàyyi na ko matière ci kër gi day woote ci kër gi. waaw mais da ngay woote ci kër gi sa kër. man de mi ngi may woo baag léegi lan moo xew wala appel yi may jot nii lan la lu xew wala maman bi ngay liggéey sa kër même boo doonee liggéeykat bàyyi tëj sa kër am ñoo fa bàyyi chaque instant da nga war di woote sa kër di am information yi fa xew. waaw loolu am solo la. waaw surtout nit ku siiw jamono juñ toll ni ku yóbbu moytu dëkk bi moo toll foo nga xamante ne kenn wóolootul kenn te nit ñi jomb ñu dara waaw moom jigéen la nag yàlla moo ko dénkoon mu liggéey loolu moo ko mun a am moo gënoon bakkanam rot. wala ñu fekk ko fa agressé ko mu def ko lu ñaaw comprendre nga. lu ñaaw sax. wala nag jéem a xoolaat ut ku motir wala jànq bu kii mu
koy teg këram buy génn te ñu moytu bien yu bari yi ñuy teg ci biir kër yi ndax loolu mën na cee xew. bien yu bari waaw te dalay leer ne kooku bu ñëwoon xale bi di bañ wala mu fekk fa mu bañ mën na koo rey. waaw mënoon na faa rey dafa kaa bu rëy wala mu fekk fa Eva Tra ci kër gi. mais dafa xam ne Eva Tra information la si Eva Tra dafa xam ne liggéeyi na wala tamit fii lay denc wala taataata mu fexe ba lijjanti loolu ba mu leer mu doo ko def gars yi dañuy toog xanaa xamuloo nit dina la topp ay at pour def la dara waaw ni dalay préparer ay ati at gars yi dañuy li ñuy kuun ko ci benn fan ñaari fan ay mois lañ ko préparer wala ay at buñ ko dóoree day dal waaw bari na fi ñun dégg ñu ne dina dugg seen kër def ay noonu da leen di préparer wala nit ñu xam leen wala ñu leen jege wala ku lay fréquenter wala sa xarit sax mën na la jaay. waaw léegi nag nañ def attention gën a bàyyiwaat seen xel xam ne dëkk bi dafa toj ku nekk na xool ki ngay fréquenter c'est très important. surtout loolu. ñu déglu Eva Tra lu mu doon wax. te ñëwaat. Eva Tra lu mu doon wax foog ñu déglu ko léegi mbokk internet yi pour ñu gën a mën a comprendre cas bi nu mu demee. salaamaaleykum la famille man de maa ngi nii soog a teer si sama kër ak daw bu metti tey li ma dal yéenewu ma ko sax sama biir noonu dafa am tey ñu woote sama kër fexe woote ci fixe bi fexe ba ka ñu jot damay gàttal rek parce que vidéo la ka ñu jot ñu fexe wax ak moom ne maa leen yebal wax ak nit ki ba ne ko nigal sax jox ñu numéro soxna si ñu woo ko bu ko defee soxna si dina la wax li mu bëgg exactement kon man dañ maa woo presque 17 appels yoo xam ne privé la ñu ma ciy woo bu ma jëlee ñu raccroché bu ma nee allo ñu may ma foofu ay 3 minutes ak yooyu nekkite ñu ngi opéré sama biir kër ne xale ba fa nekk na dem dajji armoire yaayam mu dajji armoire yaayam ni leen sa yaay nee na ba wàcc ba ñëw ba ci suuf ba jël oto taxi ba fa nekkoon ci suuf jox ko bagage yi kooku jël yëf yi yóbbu ko dama gàttal vidéo mais pour vous dire lépp lu ma dencoon yóbbu nañ ko soxna yi l'heure est grave faites très attention il faut jamais dire jamais maa ngi nii entre police ñaari police yi ma sekk nii ci gannaaw fa laa dem diggante Grand Dakar point E nii laa passé ma journée lépp la ñu yóbbu wàccee loo ko ba pare doublé loo ko sac bi ni ko jëlal yëf yi def ko ci sac bi boo ko defee ci sac bi wàccal taxé ngi fa nangam ak nangam ñu dem mais ils ne m'ont rien laissé rien dama dagg nag vidéo bi pour mu bañ a indi yeneen yu bare may ñaanal sama bopp jàmm di leen ñaanal yéen tam jàmm di ñaan yàlla suturaal nu waaye di leen fàttali encore une fois l'heure est grave def leen très attention dama tënk nag vidéo. mais Diaz xale bi est-ce que gëlëmaluñ ñu ko. mun na bañ a nekk gëlëmal mun na nekk tamit que ne xale bi appel yi mu doon dégg ñu koy woote dafay jàpp ne dëgg la wala boog ñu ni yebal lan parce que tamit xale la rek ginnaaw bi nee xale moom du comprendre lu bari comprendre que pour man bu doon mag sax ñu ne dañ ko gëlëmal mais xale moom dama jàpp ne xale la rek bu comprendre situation nu mu demee parce que mun nga dugg ci kër fekk fa xale nga ne ko ànd sa yaay mu ne sama yaay dafa génn mu ne sa yaay dañoo nekkoon léegi nee na nga jox ma léegi wala sa yaay ma yebal bëri na lu muy dal ci kër wala nga dugg ci kër rek laajte xale yo naan sa yaay mu ne dafa génn nga ne ko xaama toog xaar ko xale bàyyi la nga toog mais bu dee mag dala naan est-ce que doo ko woo wala damay génn damay tëj kër gi comprendre nga mais xale la situation yi noonu la demee ñu comprendre que ne nañuy xool fréquentation yi rek ñiy xaritool ñiy dugg suñu kër ñiy génn di bàyyi vanté wu c'est très important vanté wu mooy di foo toog wax li nga am mën nga solo sax garaawul génn dem sa yoon mais bàyyi vanté wu bàyyi foo toog di wane ni nga mel wala di takkaay yu bari yi di ko wane di wane ne am naa lii wala di ko wax ñu koy xam ñiita ngi dugg sa kër fekk nekk ne da lay opérer kese pour xam lépp ci yow c'est très important ñu bàyyi ci xel. Diaz am na solo ñu jàll si beneen cas. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.